jigen deug bala bax day man liggey keureum di gérer keureum man ci keureum man bir neegam man bi ci neegam di togg ba mu neex di liggey di fouti passer man lepp nga xamne basé wul ci ben jank lepp lu mu soxla rek mokoy defal bopam jek deug non lay man men bir neegam man bi ci neegam li la ko ci petior bi wax mooy mu daldi koy tontu niko xeyna yalla dogal na ni nak munuma togg munuma liggey keur ndax bang koy jang man ma nga won école togg di jang wa yalla wërsegal na teranga bo xamanteni si man na ma jël su fukki morom yo xamanteni si li nga man man nako ma di len fay wéta duma wañi dara bo lako soxla buma am duma talal ma sambaloxo duma talal ma dembaloxo man ko faja sama bop kon ëppalé wuma dara en tant que djéng ñom ñaari wuji pétior bi li len xeyé tay ci bir kër ga diko defante ki bëgg ko won ni mala gën ndax soxla buma am fajal ko sama bop ke bëgg ko won ni mala gën ndax man jek pir la ta jek deug jigen bala mat jek day man togg man foot man passé bu xeyé suba ni faax tek ndekem jamoto ngor ko jëkkal wara ko muy defat bu mu baax guddi mu tek reer tek añum tok jenn jank du ko defal man ko bako tay li lan xeyé légui ñom ñaar da am ku ci ñew indi na carte non dima laaj en fait ñew expliquer pour ma xassal ko kenn ki légui ma leen di bëgg wax ni yeen ñaar ñepp ay waye waye ngeen dama leen baye yeen commentaire ngeen agal leen ma xassi